sëñ Sané ngi lay nuyu léegi laa dajeeg moom. man na yóbbu yow tàgg sax war naa ko mu yóbbu li ma ko waroon a jox. waaw Sané day xam naa ne dinaa fa jaar incha allah. mu ngi lay nuyu de nuyu nañ daje nañu léegi. sëñ Talla woon na ma nag. waaw nee na ma soxla na la nga jaar fa. kon dinaa fa dem sëñ Talla nag gëj nañoo gisee. waaw nee na nga jaar fa de. sëñ Talla moom gëj nañoo gisee. waaye yow it am na lu ma la bëgg a wax ndax Maymuna man kontaanuma ci moom. Maymuna du jabar ju baax. déedéet ndax buñ ma ne yow Maymuna boo xamee sama digganteeg yow nga wax ma ne demal mu jox la fukki junni pour ma fay courant ba ma dem Maymuna di ma mokke bii mokke boo xam ne nii ñàkke ma benn façon ñàkkeer sa boo xam ne nii loolu Maymuna daal du jigéen ju baax. kilifa gu mel ni yow dangaa war a am jabar ju baax waaye Maymuna seet naa ko ba xam ne baaxut. man su ma sañoon da nga koy wal ndax jigéen ju bon. ñambe bu ma wàcc loo déglu rek déglu rek jigéen ju bon bëñ buy metti ak daal yu dagg ñoo yem boo yeboo waccal sànni. am na benn bu ci manqué. ak xarit bu dul conseil mbokkum xaritam lu baax dañ ko ca war a boole mi ñeent. muy yow li ma wax dara baaxu ci. ñambe yow mauvaise science nga ma wax xalaat bu idée bu bon nga ma wax xam nga jigéen daal na ci sa kër te mosuma na a ñambe nga ne ma naa man la wàccal jéeg ba na ci sa kër. waaw kon boo ñëwee fekk ma man sama kër ni ma wàcc ko ñamba yow ku ñaaw xalaat nga dama lay wax rek ñaaw ma xalaat da ngay yoo xam ne du ma la ko digal waruma ko digal da ngay sama waay waaw man bëgguma dara lu la nit waaw yow ki may wàcc loo xam nga fan la toll ci man dama lay laaj rek ay question la yoo xam dama la koy posé nii rek pour nga xam ko nan ngay jàkkaarloo ma may sa xarit nga ne ma fasal sa jabar ma fasal Maymuna sama aawo ka nga xam ne déglu rek bi nga wax dama ni tekk di la déglu yaa demoon takki ko yaa ko dugal ca kër ga xam nga nit du wax lu mu xamut waaw li na lamb da gis gënu koo wër day waxi dëgg waaw man du maa ñëw sa digg ak Maymuna du ma ci dugg Maymuna yaa ko takkiwul yaa ko dugal ci kër googu mu nekk waaye war na maa jox cër respecté ma xam lu ma doon ci kër yaa ñàkk personnalité waaye yow itam seet naa ne yow dangaa def nii léegi sama digganteeg ñoom ku ma ci bëgg a yabit yow da lay neex man new ma kenn mu yab la ndax ñoom man yabuñu ma man may borom kër ga yow yaa war a am position boo xam ne benn jéeg du la yab waaye ñambe da ngaa commencé à changer comportement non yow yaa da ngay cuut fee di dem fa ca des yow yaa faraawul yow yaa mel ni nga war a mel yow yaa def ay jeu ci biir kër gi yow yaa dem ci nefartiti di cuut di capp fee te bëgguma nga doxale noonu da nga war a direct rek da ngay cuut di capp cuutuma fenn kay cuut nga kay cuutuma fenn waaw baax na yow kay baax na yow kay yow yaa gis léegi ku may mokkee nga kontaan ginnaaw noonu la maa ngi dem man nan la mën a yabe waaw et puis yow moo la may conseillé la wàccal may moom ku may mokkee daal yaa nga tey jërëjëf loolu xam dégg naa la ñambe seen mi dama foog ne antu xelam nag ki ñàkk na boppam ki bopp bi ñàkk na ko nan la nit di jàkkoor naa ko wàccal sa jabar kii nit la da ngeen a yenn seen renfort ci teg ba mu metti jël na ay dàll ñu génne ñu koy naaj di wax jàmm maa wax la benn pegal ñaar fay. naa yi rek mooy yéen ñi nga xamante ni sëy dañ leen koo sëy loo mënu leen koo sëy nga yenu sa 33 10 waaye ba mu mettee jël nga yoon te kenn war na ko fa def. yow yeewu te ba sa nalaw yi moo gën jéeg day yeewu. wéyu ngeen bandi ngeen dem kat cinéma ngeen mandikat ngeen sulaay bon yi ngeen doon. wuy ma dem ci ndànk nag ñàkk xam moom boo gis bu nekk noppee ca wax bu dee soogee tax ngay wax noppi te xam 7 mois yi nii naanatul. waaw soo gisee maa ngi naan ci kër gi moom soo gi buy sàcc di naan bu mandee fay soo gi day naan li mu day yor ci kër gi day naan rakkam bi fi yor day naan. yéen a naan kat ci bon ñi yéen a mandi kat a naanu leen yéen ñi nga xam ne sàcc ko ay ngeen. jéem ne la yeew jéem day xajam ne xàll dina la rek. yow da ngaa xëy xajam yow. léegi toog du bala du passé boo mun. seet rek doy. yow lu xajam ci yow. seet rek doy. lu xajam ci yow. seet rek doy. man dama am may wax yow. loolu wax danga koo am. damay def. muy mel ni koy baatu bu ay mbokk te li ci sa bopp. yow yaa war a lijjanti sa bopp yow. nga taraf ko fay. man bi kat mënut a weesu nekk deuxième position. deuxième position. waaw. waaye ku fi dee xanaa ku fi dee yéen a ko rey yow bu di coow ku dee fay na ni lan la ngeen xanaa xamu leen ne wujje bokk wërsëg la yow jaaxaluloo ma Astou Mbaye mii moo ma jaaxal Astou Mbaye xanaa xamoo ne ni ma nekkee mag mu naan noonu la may mën a nekk sa mag ngeen toog di wala Astou Mbaye kaay ngeen jubóo bàyyi leen coow li kaay man maa la ñaan
may wala yow jaaxal loolu la déglu ma taxawal wax ak man wala li ma dal ah sama yaa da doon wujjee ak mère Marème Faye ku ne di sànni sa yaa man mère Marème Faye dernier cartouche sa moo ma dal gis nga man di guddi man di ngoon mais yàlla dimbali ma maa ngi dugg sama 8e mois neuf naan la nit juróom leen allah ji xolam daal di ah nit ma jox ko loxo baal nga ne ah baal ma